di jiital ci nuyoo boobu kuréel gi di ànd sàmm jikko yi te ki ko jiite di suñu rak suñu xarit oustaz Babacar Mbuub ñu ngi leen di gërëm bu baax di leen ñaanal yàlla jàmm. seen taxawaay rafet na ñun day dalal ngeen suñu xel ndax ñun liggéeyu lislaam bi nii lañ ko déggee mooy ab société kenn mënu koo féete fépp liggéeyu lislaam bi itam kenn mënu koo féete fépp te ku ko bëgg a féete fépp doo ko mujj féete fenn kon li mën a nekk mooy kenn ku ne tànn fa mu mane wala fa mu jàpp ne mane na fa mu jéem faa féete liggéey bi yéen fi ngeen féete liggéey bi baax li ngeen di def rafet na ñu ngi koy ànd ak yéen di ko rafetlu di ñaan yàlla mu nangu leen ko di leen wax ni ñu ngi seen gannaaw fu ngeen ñu woo ñu wuy leen te incha allah. ñaareelu tomb bi mooy jafe-jafe yi am diggante la civilisation occidentale ak l'islam ñun booy boo ñu ñeme ko mënuñoo ñàkk am ak ñoom jafe-jafe ndax Occident dafa décider imposer le reste du monde gisiinu àdduna te gisin bi mi ngi basé wu ci ne àdduna dong nga am àllaaxira amul et que nit mën na boppam nañ ko bàyyi mu régleel boppam ay mbiram te nit ki gën a man boppam mooy tubaab kon yéen ñi ci des déglu leen ni ñuy wax leen ngeen def ñoom loolu la ñu proposé loolu xëy na ñëpp nangu leen ko mais jullit yi mënuñ leen koo nangu parce que l'islam moo leen ko aaye walaw ittabaa alxaqu ahwaahum la fasadati samawat wal ard wa man fihinna yàlla ne su ma leen bàyyeeg seen bopp yàlla ne su ma leen bàyyeeg seen bopp adduna day yàqu seen problème bi du jeex kon ñun mënuñoo def li tubaab bi bëgg ñu def ko ndax ñun suñu diine dafa am gisinu boppam gisin boo gën a wér suñu bos ndax mooy gisin bi jóge ci yàlla te yàlla moo ñu bind moo ñu xam moo gën a xam li ñu jig alaa yaalamu man xalaqa wa huwa latiful xabir kon foog ñu am ak ñoom problème boobu nag dañ koy comprendre suñu état yi dañuy maslaa rek ñoom li ñuy def nañ ko ba pare parce que ñoom ay surga lañu te seen njaata gi wax nañ leen li ñu war a def léegi nag mu des ñoom est-ce que am nañ fitu liñ bëgg a def ñu wax ko nit ñi wala amuñ ko est-ce que ñoom am nañ fitu def tey wala dañuy xaar suba loolu ñoom foofu lañ nekk ñun ñooy xool liñ mënta nekk ñu bañ ko mu jeex très simple ñun bëgguñu góor jigéen am suñu société boobu daana fi am waaye l'islam bañul lu nëbb yooyu yi nit ñi def li nit di def di ko nëbb li ci l'islam toléré bari na l'islam li mu dul nangu mooy maa tey te léegi Occident li mu bëgg mooy ñun ay góor jigéen lañ maa tey loolu ñun duñ ko nangu moo tax jàpp naa ne amul benn sénégalais jullit bon du ma wax sax jullit benn sénégalais rek boo xam ne am na droit absenté le 23 mars mais bii ñëw incha allah waxoon nañ ko ci ndaje bu njëkk ba est-ce que am nañ droit absenté amuñu droit absenté ñun ñëpp nañu teew le 23 mai fële ci place de l'Obélisque won suñu état yi ne lii ngeen di ruumandaat duñ ko bàyyi mu jàll. salaamaaleykum.